jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV ak yu la 2STV la télévision autrement Mame Cheikh maa ngi lay bëgg bu baax a baax Djiby Pogba production moom moo ñu woo tey fii ci biir arène nationale ci diggante ki nga xamante ni moo waroon bëri grand combat bi Albouri ak Diarra combat boobu dafa yàqu waaye les grands combat bi nag spécial bi lañ ko def ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé numéro 2 ak Boy Bouba ñoom ñoo koy bëre moo tax la 2STV ak la Bantamba TV ñëw fii ci biir arène nationale parce que yéen a dëkkal lépp loo xamante ni xew na fii ci biir stade bi waaye nag Mame Cheikh ñu ngi jëm ci combat bu mag nag combat bu doy waar dinañ leen ci defal micro trottoir diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug coow li bari na torop nag waaye lamb ju ne am na fi lamb joo fi gis rek ci jeex lay mujj waaye na jeex ci jàmm nag nañ ko bëri ci fair play nañ ko bëri ci fair play loolu mooy dëgg ñi nga xamante ni ñooy accompagnant mbër yi ñu respecté ñi nga xamante ni ñoom ñooy amateurs yi respecté ñi nga xamante ni ñoom ñooy supporters yi respecté ki nga xamante ni mooy seen mbër moom la ñuy àndal parce que am na yoo xamante ni yàqal sa mbër la am na yoo xam ne yàqal sa mbër la mbokk yi la 2STV ak la Bantamba TV Mame Cheikh ñu dem bu baaxee waaye maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. naka mu. Nice. Africa yow koo war a bëre. maa ngi war a bëre Madi sama maam. waaw sa maam nga wax. sama maam la. lan ma da nga wax la. kii paa la boo xoolee xam ne kii moo mag. paa la mën na maa jur sama moroomu papa la. kii gulwaar la. maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla may ndam. maa ngi ñaan yàlla ndam. jaajëf. ne biir duma ko. yaa ngi dàq xeex fuuf wóor na yàlla. yow sama waay nga sama xarit fii la ëppee. lan la wax gàtt. waaw ne mën naa xam ma rek li làmb laaj rek comme man damaa bokk ci làmb te dafa jot gars yi xam ma waaw mais yow tamit yow moom waaw kii nu ñu koy waxatee sax yow sama xarit nga Mame Baal yow ku baax nga ba ñu xamante yàggul mais kenn du yow waaw dama lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla baax na. yàlla na ko yàlla amiin. jeex na naka mu. waaye sant yàlla li ngay mujj fii da nga ñàkk. waaw damaa ñàkk waaw. waaw mais nag gars yi pongali jël avance bi. moom moo nekkoon sa ñaata ko. boobu moo doon sama première sortie. waaw xam nga damaa yàgg si àll bi di bëri mbapat drapeau chef d'état jël naa ko 2015 xam nga. Abdou Diouf bu waalo. waaw Abdou Diouf bu waalo waaw. waaw na ma gars yi jël boog voilà. Djiby Mbeur ak Thiatou Mor Fadam arbitre sifflé na combat bi ndeysaan arbitre sifflé na combat bi Djiby Mbeur ak Thiatou Mor Fadam Djiby Mbeur moo ñu wan ginnaaw Thiatou Mor Fadam moo jàkkaarloog ñun ndeysaan Thiatou Mor Fadam ak Djiby Mbeur Thiatou Mor Fadam moo jàkkaarloog ñun Djiby Mbeur moo ñu wan ginnaaw arbitre sifflé na combat bi dara amagul ñaari xale yaa ngi leewatoo Djiby Mbeur Thiatou Mor Fadam ndeysaan Djiby Mbeur Thiatou Mor Fadam Djiby Mbeur door na Thiatou Mor Fadam ak Djiby Mbeur Thiatou Mor Fadam ak Djiby Mbeur méb na waaye demul Thiat door na Djiby Mbeur fayu na Thiat door na ndeysaan am Ndiaye joxal Diop baa ngay taxar naase Thiatou Mor Fadam ak Djiby Mbeur Thiatou Mor Fadam mi ngi dox ci kaw Djiby Mbeur Thiatou Mor Fadam mooy ku njool ki Djiby Mbeur mooy ndaamali jël na ko lan mooy xew jël na ko takk na ko bëgg na ko daan wëñ na ko oh Djiby Mbeur Thiatou Mor Fadam oh Djiby Mbeur daan na Thiatou Mor Fadam añ na ko daan na ko Djiby Mbeur daan na Thiatou Mor Fadam nee naa la xale bi laa daan la bàyyi leen ko xel Djiby Mbeur daan na Thiatou Mor Fadam Thiat ni nga bëree baaxul booy bëree ndaam day am nooy duggee Thiat ni nga duggee baaxul Djiby Mbeur daan na Thiatou Mor Fadam jël ba rëy na ndeysaan Djiby Mbeur daan na Thiatou Mor Fadam Thiat jugal lambu nii la de mérité woo ndeysaan sama mère je t'aime maman bilaay dama ko bëgg sama xol bilaay walaay xam naa moo la tax a takk ngeen. bilaay walaay bu ko teral sama ñaari waajur rek ak sama gaay yi topp sama ginnaaw gis nga mbooloo bi moo topp tey ma ñëw daan bëre bi daan bi nañ ma jox ci mbor yi di bay ñi may jox nañ ma jox ci mbor yi. kon ñun la doon dox du ñu ay mbër. bilaay Liss Ndiago laa soxla fu mu daan maa ko daan muy Paul Maurice bu jaxaw waxuma Laurent de Liss bilaay moom laa teg bot. naxam sant yàlla bu baax. tey Seydou moo lay indi de. Aliou Seydou sama papa ji lu ko war la waaw xam na nit ki moom soo ko bàyyilee sa bopp mu lay defal lépp di sonn si yow moom lii rek moo ko war. Seydou lu mu la digal ci combat.
mooy tey la ma digg ci combat bi incha allah te dinaa ko def ci kàttanu Yàlla.
baa ngi noonu ci diggi géew bi Pape Guy gi moom moo ñu wan ginnaaw Bébé Lambaye moom moo ñu wan kanam ndeysaan mbokk yi arbitre bi mi ngi wax ak ñaari xale yi wax na leen li làmb nangu ak li làmb bañ am na lu ko Pape Guy gi di bëgg a sotti Bébé Lambaye bañ na arbitre bi laaj na suusi ndax pare ngeen laaj ne Pape Guy gi ndax pare nga laaj na Bébé Lambaye ndax pare nga arbitre sur le combat bi Pape Guy gi fu mu jëm waaw fu mu jëm waaw Pape Guy gi génn na saaku yi loolu tettal la ci wàllu lamb waaye boo ñëwee jël sa avertissement ndeysaan ay xale yu ndaw jël seen lépp teg ko ci gàllaaj rek lamb bi ci njëkk moom mooy entraîné fi nekk nii am na lu ko entraîneur bi di jëlali moom lay laaj mbaa doom avertissement ñaari yoon xool ko fi mu ne yaakaar na ni bu loolu ñëwul du daan waaye yow Pape Guy gi lu muy def nii yow waa Pape Guy gi doo ñëw wuy si yow gàllaaj ba waaw moom la ko sëriñ bi waxoon nee na ko ba arbitre bi sifflé dawal ba génn saako yi ñëw doo koo def waaye gàllaaj baa ko riir waa léegi fi mu ne doo dem ak sa jom doo dem ak sa ngor ba xam doo dem ak sa fit doo dem ak li nga liggéey ci combat bi ci préparation bi Pape Guy gi est-ce que doo am avertissement ñaari yoon waaw Pape Guy gi am nga benn waaw Pape Guy gi am nga ñaari avertissement waaw di nga ko am nga ñaari avertissement te combat bi demagul fenn arbitre lu xew entraîneur bi waa ñii lij liwunu yow lii mbaa jàmm la butéel lan lay def ci butéel bi waa butéel bi yow tamit butéelu ndox la wala butéel bi butéelu ndox la wala butéel butéelu ndox yow nooy nekk entraîneur te yow règlement yi doo ko jëme maîtriser am na loo xam ne Baye Balla du yoon même mbër mi sax li muy def moom en tant que xale ay mystique nga di ko topp ay détails yi ay détails la booy bëre da ngay concentré ci géew bi yow mi toog si banc bi war nga xam texte yi li mu bëgg ak li mu bañ mais ñoom dañuy def n'importe quoi bu leen ci ay sanction fekk ñu naan CNG la fekk CNG bi deful dara arbitre bi sifflé na combat bi ñu ngi lewtoo Bébé Lambaye Pape Guy gi mi ngi jiital tànku ndeyjoor Bébé Lambaye jiital tànku càmmoñ ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Pape Guy gi Pape Guy gi ak Bébé Lambaye ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Pape Guy gi ak Bébé Lambaye ba tey ba léegi congo amul arbitre bi nee na leen bëri leen arbitre bi nee na leen bëri leen ñu ngi lewtoo ba tey ñu ngi lewtoo Pape Guy gi mi ngi dox ci kawam waaw arbitre day arrêté combat bi avertissement
Bébé Lambaye am nga benn ñu ngi lewtoo ñu ngi lewtoo ba tey ñoom ñaar Pape Gueye gi ak Bébé Lambaye Pape Gueye gi Bébé Lambaye waaw arbitre bi nee na leen bëri leen ba tey ñaari xale yi waaw dañuy xeex de wala waaw raak daje nañu jàppante nañu Pape Gueye gi ak Bébé Lambaye waaw crochet hypercule Bébé Lambaye ak Pape Gueye gi ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar ba tey ñu ngi jàppante ñoom ñaar lu leen dal laa ilaaha illallaah Pape Gueye gi Bébé Lambaye Pape Gueye gi lan la bëgg laa ilaaha illallaah waaye Bébé Lambaye waaye Pape Gueye gi ak Bébé Lambaye waaye xoolal Bébé Lambaye la mu ne Pape Gueye gi kenn raw da nga jël sa lépp yor ko ci mystique action yëpp yaa ko def Bébé Lambaye daan na jël mu amul benn werante loo doon seetaan la lenn rek moo métti dinaa bàyyi lu mu bëgg billaahi. Mady bu Zap. gëndoo la ñu def. Maam Cheikh Mady bu Zap xarit ginnaaw raay bi xale yëpp moom moo leen indi booy yëpp ay doomu ginnaaw raay lan ngeen di. gëndoo la ñu dëkk. ngeen di lan. ñun gëndoo la ñu dëkk. ñun gëndoo la ñu dëkk. ginnaaw raay. ñun ginnaaw raay lañ dëkk. gëndoo la ñu dëkk. kan mooy Mady Kase Mady Kase la ñu topp. Mady Kase. gëndoo la ñu dëkk. Mady. ñun gëndoo la ñu dëkk. ñun gëndoo la ñu dëkk. Mady nuyu na. waaw fay naa la. naxam may sant bu baax. mais booy gis nga li la topp. waaw gis nga de. ñëpp samay nit lañ billaay wallaay. koo ma si woo koo ma si jiw noo tudd man koo ma si wax ni kii kàlla mën na nii la tudd. booy yi nga ànd ak lañ yàlla xam na ko. mais lii boo ko gisee lan lay def ci yow. lii samay xool ñu ma gën a ñaax ñii xool moo tax may yeewu fa di antenne rek sama bopp guddeeg bëccëg matin soir dañ maa teggi lépp billaay su ma soxla woon 200 000 léegi-léegi ñu jox ma ko billaay wallaay ñoom booy ñoom ñi ñëpp waaw Ousmane Warankaan ngoog ci ginnaaw geen Ousmane Warankaan ci ginnaaw mais naxam waaye sant yàlla lépp jàmm sant yàlla mais ñaari doomu ginnaaw raay di bëri. wallaay gis nga sama doomu ndey geen waaw moo war a bëree septième combat ma koy ñaanal maa bëri spécial incha allah waaw loo indi tey. waaw yaa ma gën a xam yëpp ginnaaw raay rek bëre daan ñibbi incha allah jël fu bëgg naa la. waaye sant bu baax alhamdulilah. ana waa Malika. waaw Malika nga. jël fu victoire nga mujjee fii. waaw gis nga de si arène nationale victoire laa mujjee fii. gars yi laa xaar dañ ñëw boog lu ñuy ragal jël fu daa bëgg a tooyalaat ngembali na gars yi ñëw barke sëñ Bamba nañ ñëw. Modou Mbaye Baye Fall maa lay siyaar sawaay du dara daf ko bàyyi naka mu nag mais maa ngi lay bëgg. waaw delloo bëggee gars yi mais lépp jàmm. sant yàlla gërëm bàññe nam nga fii de. waaw le 13 mai incha allah grand combat man ak Jackson incha allah Jackson waaw di ñaan ndam suñu borom defal ñu ko bu baax a baax di ñaan suma doomu day fii sa Ibou te di la bëggee di bëggee Modou Mbaye sama xarit Baye Fall bi lay wax waa yow. waaw maa leen di wax ne nañ xaaral 13 mai incha allah rabbi taw fee
Thiès Reug Reug vite fait Sa Thiès Reug Reug. waaw Baye Balla Mbuub yaay wax ñaan dem lu neex combat bu neex nga wax ni Sa Thiès Reug Reug moo xew si jamono. coow li bari démb gis nga li ci xew. loolu du dara Balla Gaye gi ni jaar na fi day passé waat rek lamb moom bu amul coow baaxul xëy lu mu demee dem moo neexul gars yi te après dañuy respecté promoteur yi parce que promoteur dafa métti ay dernier signature loolu day fekk promoteur bi am benn sponsor bu bees mu déclaré ko loolu bu mu ñëw indi si combat bi parce que amul benn bët bu jënd 10 millions bi Baye Balla benn bët bu jënd 10 millions bi amul te ay millions la leen fay lamb njan benn la Sa Thiès démb indi na gën na benn ful bu boo ñibbaale ba du ko ñibbiwaale këram bu demee këram dina fekk Balla Gaye dina fekk Igri ba loolu la démb tey lañ ko xamee Balla Gaye Igri moo feeñaat rek si lamb ji boo bëggee dégg-dëgg Balla Gaye Igri moo ñëwaat rek. Diène Kaïré am na combat. waaw am na combat waaw. du combat bu ndaw. non comme en tout cas dañuy woo maintenant bi ñëpp Balla combat bu maintenant la tey ma wax la lenn wallaahi suñ ñëwee day xam maintenant ñëw na bëre bokkul sax. mais en tant que promoteur Diène Kaïré da ngay jàppale. man maa koy indi Diène man ak moom du tey man ak moom démb la man maa koy indi incha allah. Thiam production. voilà. waaw mais maa ngi lay nuyu Baye Balla. nee na xam. waaye sant yàlla bu wér a wér. journée bi kañ la. waaw ñu ngi waaj mois de mars incha allah. incha allah après Korité bi rek. mais démb dañoo am lu doy waar lu neex ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. combat bi moo toll foofu na ko sénégalais xam dañ cee liggéey bu extraordinaire démb dañ koo bañ ba Sa Thiès ak Reug Reug kenn bokkul sax morom buntu boo jaaree. mais lamb ji moo toll foofu na ko sénégalais xam di jox ñëpp rendez-vous dimanche incha allah fii ci Arène Nationale. maa lay fay. mais naka mu tey sa Thomas mooy bëri Abou Ndiassé numéro. Abou Ndiassé numéro 2 xale bu doy waar. kon booy bandi la de. dafa doy waar booy. ndoo bi bandi la. waaw loolu am na mais moo ma gën a nekk waga moom. ba mu dugg si biir géew gi am naa combat nag maa Giro Seras. jël nga fekk booy bu gën a os ci lamb ji nga jël. waaw man lamb ñëw ma si pour lu nooyee. waaw mu nekk mbër bu ma respecté nag. boo xam ne combat bu ma respecté di ci woo tund bi yëpp te tund bi yëpp ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax mais incha allah bu bis baa dinañ xam ne ñoom maa la gën a bëgg bés bi waaw. Aja Balla Mbuub. ndeysaan fils de Ibou ak Talibé Cheikh fils de Ibou moom moo ñu wan kanam Talibé Cheikh moom moo ñu wan ginnaaw ñu ngi lewtoo waa Talibé Cheikh waa sa tur bi tamit doo ko changé ci lamb Talibé Cheikh est-ce que tur boobu ànd nag lamb. ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Talibé Cheikh ak fils de Ibou ñu ngi lewtoo ñoom ñaar fils de Ibou ak Talibé Cheikh ndeysaan Talibé Cheikh fils de Ibou ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo mbokk yi classico moo dekkiwaat Idi Talibé Cheikh Caatu Waalo ko indi. Caatu Waalo moo ko indi fils de Ibou Grand Mbagnick moo indi. Grand Mbagnick moo ko indi Kalmu Ndour waaw. looloo tax classico loolu. classico la. laay la jël na ko ca suuf fils de Ibou Talibé Cheikh laay la fils de Ibou jël na tànk ba dëj na ko mu toog waaye fils de Ibou daan na ko jël bu rëy de. waaw parce que da di mbëru tànk ak mbër moo xamante ni nii dafay xeex moo tax bi ñuy départ nee naa ko wàcce sa tànk yi tôt ou tard sa tànk yi la jëm droit bi la bëgg mu jóg mu ne ko coppet biij ko te loolu la bëre séeréer booy bëre ak moom dandar soli rek di duma. moo nekk nii maa ngi lay nuyu. waaw Baye Balla maa lay fay di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu Pa Modou nag sama xarit waaw. nga tëgg combat bu mag. diggante Jar 2 ak ki nga xamante ne mooy Albouri combat bi échec tey mais terewul tey lamb ji vraiment lamb ju neex la. waaw boo xoolee liggéey bi dañ cee àndoon ak suñu papa Abdoulaye Ndiaye ak 9 combats yeneen moo tax bi bee yàqoo ñu ne il faut ñu dugal yeneen 9 combats yi donc moom de gis nga tey stade bi ni mel bien vrai nag xam nga am na lu ci manqué waaye luñ mën a présenté amateurs yi la waaw. kon combat boobu mën nañ ko xaar ci beneen jour. combat boobu mën nañ ko xaar sûrement mois de juin yaakaar naa ko wala mois de mai. incha allah bu ñu ko defee ba pare rek bu soobee yàlla bëgg nañu jublu tawal combat bi bu soobee yàlla ñoom bëri ko bu soobee yàlla. man sama jouru combat papa laa judd. man jour boobu man. ku ne sama jouru.
sama papa jour boobu laa Ibou Diop rok mbalax jour boobu laa judd. yow kan mooy sa papa. Ibou Diop. Ibou Diop. waaw. mooy sama papa. père Ibou Diop a ngi nii. ñun lamb rek lañ mën a def. looloo indi fils de Ibou. looloo indi fils de Ibou. lan moo tax ngeen léewtoo. lan moo tax ngeen léewtoo yéen ñaar. waaw nga bëreeg moom ca tànk ba. waaw dañ ne ko xeexal. mbaru mbapat la. lamb nag duñ nekk kan moo dóor kan moo daan lañ laaj. looloo tax. mais maa ngi lay bëgg. waaw maa lay fay bu baax. di nga kontaan bu baax a baax. yaa ko jox clé bi xanaa. non booy bi sama booy la sama poulet la moo may andi sama combat yëpp. combat bu mu am fii moom mooy andi stade. bilaa comme tey bésam bi tey lii moo ma war. wallahi lazim waaw. mais Calme Ndour yàggul dara jóge nga fii ci stade bi. waaw. gars yi mën nañ la xaaraat ci beneen combat ci kàttanu Yàlla. waaw léegi rek am naa combat nii sax man ak Sunjata mais xam naa li si des xam naa. man Sunjata Keita. bu jaam waaw. yaa du yàgg sax xam naa ay suba wala gannaaw suba rek dina taxaw quoi incha allahu rabi. waaw. loolu combat bu neex la bu neex la. mais yaa ngi jël booy bu dangereux nag. non booy maa leen man du ma seet damaa yeewu si làmb. barke Cheikh Sall damaa yeewu. nee na ma ci jour sama jour combat papa ci laa judd. sama combat Pouye 2 guddeem la jul ma tuddee ko sama papa waaw waaye nag combat bi nekkuma ci dara waa Ngor la. kon xale bi dafa doon nu bëri. waaw non bu bërewul demi. kon xaalisu bëri lañ ko ngeen. xaalisu bëri laa ko ngentee avance su combat moom laa ko ngentee waaw. maa ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi lay jaajëfal itam di leen sant yàlla di leen sant bu baax a baax ak wér ak wérale yaa ngeen jëf. mu ngi si kaw suñu patron mu ngi si kaw. Catalina kooku suñu xarit la suñu jigéen. dëgg neexul lu leer nga. Catalina maa la may li Catalina. barke ñoom yeneen bi waaye yóbbaale benn baay bul def lu mel noonu doo yóbbaale benn. jox ma yow. ñoo jox ma 500 ma jox la benn. yow ma may la li ma defal lu rëy bu la promotion la. Catalina bu lay yëg di la daan yow li ma la may lu rëy li ma la defal. bii laa lay may bii. Tambi nuyu naa. waaw ziar nañ la. naka mu. taw beex. amu nee na pare na ñun tamit pare nañ fépp daa lu ñuy xaar nii arbitre sifflé rek ñu def ko lu ñu koy def waaw moo loolu. tey dafa mel ni confiance nga ñëwee dama la gis léegi nga baax. waaw tey dañoo ñëwee confiance xel bu dal waaw ñëw tuus lu neex indi si mbooloo mu bari waaw tey Abou Ndiassé lu ma koy wax na taxaw dëggal boppam tey li ma indi du pour moom waaw. Baye Ba moom maa ngi ziar. maa ngi nuyu mais maa ngi lay bëgg. maa ngi ziar bu baax a baax doomu yaay. mais na xam di ko kontaanee bu baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax. ba temps yii ñeme nga mbapat bi de temps yi. waaw mais ñun ay mbër gañ xam nga rek ñun ay mbër gañ tey xar gañ day jaar yoon ñu wàcc xam nga compétir xam nga wane suñu doole xool suñu doole fu mu toll loolu moo ci dugg rek mais du dara. temps yi mbapat bi dégg naa yaa ngi ciy lekk lu ne. waaw non maa ngi sant yàlla rek non xam nga rek nànk rek incha allah yàlla baax na gis kanam nga di bët. bala mais na xam waaye sant rek. lu ngeen ko digal. waaw dañ koy digal mu teey def nànk di ko ñaanal ndam aussi quoi. waaw ndax mérite na ko. mel ni bés bu mag la ci moom. non bés bu mag la ci moom. combat spécial bi lañ soppi def ko grand combat. waaw mais moom ndaanaan la quoi. ndaanaan la te ñu nañ koy wax mu teey aussi di ko ñaanal di wax waa Malika nañ ko ñaanal suñ borom kattanal ko may ko ndam. champion la bu mag yéen ñu ngi leen di ñaanal affaire yi gën a saawan baawal ndax Bantamba TV sama gars yi ne France Anglais Amérique. mais moom la ñu seetaan lu rëy la ma waaw ñu ngi lay bëgg amoo maas baay baal la jàmm ci yow. la nga yuuxu daa rëy. waaw mooy loolu yéenay tax ñuy jëf jom ak fulla parce que la ngeen ñuy yuuxu moo neex. aca baay baal la jàmm ci yéen. gis nga rek ñëw ànd ak sama doom nday Bouba pour jàppale ko mu neex torop te si kanam la gars yi ñëpp xam ni lépp day leer naññ si kanam tuuti waaw merci Baye Balla. ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi ndeysaan Boy Africa moom moo ñëwoon ginnaaw Africa waaye Madi bu Zap moom moo ñëwoon kanam mbokk yi arbitre bi wax na leen li lamb nangu ak li lamb bañ nee na leen sifflet moo leen di boole waaye sifflet moo leen di tàkkale ndeysaan xoolal Madi bu Zap li ko topp lépp xoolal xale ginnaaw raay yi xoolal li nekk ci ginnaawam arbitre sifflet na combat bi Boy Africa mi ngi noonu Africa la tuddee boppam Africa lu yaatu la du lu ndaw de déedéet ndeysaan Ismaïla Lo wayam ba Africa suñu continent bi te nu jéem a booloo te liggéey ñi ngi naan États-Unis
ñi ngi naan xaw ma fan pourquoi pas l'unité africaine ndeysaan way wuréy la woon way woowu duñu ko fàtte mukk ndeysaan laa ilaaha illallaah dañuy xeex dañuy raak ndeysaan laa ilaaha illallaah Madi bu Zap ak Boy Africa waaw ñi ngi naan États-Unis ñi ngi naan Europe 92 laay laa waay Madi waay laay laay la laa Boy Africa bañ na Madi bu Zap ñamu àndal ña ngi koy tàccu Boy Africa ñi mu àndal a ngi nii ndeysaan li wër te wër mooy li cool yi bari ñoom ñaar rek ay mujj ci géew bi moo tax Sa Thiès ak Reug Reug gars yi nañu teey li cool yi bari bu dara desul lu dul bëri ñoom ñaar rek ñooy des ci digg géew bi kon loolu nan ko bàyyi xel lu ci waay waxoon lu ñaaw maa nga def ko ci après da nga koy rëccu rek lamb sport la laay la laa Madi bu Zap ak Boy Africa laay laa Madi bu Zap li nga bëgg ndax mën na ne génn nañ saaku yi ndeysaan yow da ngaa baax maa ngi lay ziar di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak taysir doomu ndey saa si mu baax kenn moom mbokk mi min da Mbàkke mi ngi noonu kooku yoon la ñu delloo ko njukkal ci dëkk bi wallahi wal azim il faut ñu tuddee ko bis bu mag fii non bis bu mag Baye Balla loolu dañ cee war a liggéey ndax monsieur le ministre di ministre Gallo Ba nekk ministre de la fonction publique nekk ku baax bëgg réew mi lool bëgg Sénégal aussi encore une fois ma bëgg ñu dox ci wax ci man ak yow ñu tuddee ko làmb ju rëy fii waaw andi ceen nag Bantamba TV waaw. non loolu noonu lay demee incha allah. arbitre bi da leen di woowaat. avertissement ñaari avertissement la Boy Africa am. ndeysaan ñu ngi damante ay baaraam Madi bu Zap moo ngeen bul xonk li ñu ngi damante ay baaraam Madi bu Zap waaw dañuy xeex dañuy raak Boy Africa bal na ko laay la laa Madi lan la bëgg yow Madi da doon tante mbot mu wuur waaw parce que mi ngi koy xool li muy bëgg a def lépp mi ngi koy xool mais triceps ba la jàppul bu jàppoon triceps bi fii day dem mbot mu rëy la koy dóor fii waaw moo tax bëri rek a wóor Baye Balla balaa nga mbot da ngay jàpp da nga yuutu triceps bi waaw indi fii boo fa fekkee téere boo xamante ni boo ko xëccee du la topp ci lay gën a neexee maam Ndiambane Tafa Gueye ndeysaan loolu lu nekk la moo tax xale yi nañuy bëri seen biir écrit yi bu baax musculation baax na din baax na physique baax na mais bëree gën a wóor bëri moo gën a wóor wallaay bëree gën a il faut ñu jàngewaat bëri il faut ñu jàng bëri mais booy Madi booy bi waane la booy mën naa bëri de dafa mën a bëri parce que ki muy bëri dafa soxor ki muy bëri kenn du moom ki muy bëri dafa soxor te li muy tenté à chaque fois que mu ngi koy xool gis nga li ma lay wax gis nga li ma da ko bëgg a blessé ba pare Madi dafa ñeme adversaire dafa ñeme il faut mu ñeme ko loolu mooy yoon adversaire boo ko ñemewul doo ko daan Baye Balla il faut nga ñeme di encaisser di dem di xeex waaye xeex bi yëpp ci bëri lay mujj xeex bi yëpp ci bëri lay mujj ndeysaan ñu ngi demante ay baaraam Madi bal na ko arbitre arrêté na ko mbaa bi dafa mel ni ñaari xale dañoo dem ba doon sonn parce que kii ci temps la bëgg a bëre boo xoolee bi mu ko poussé kii dafa jël ñaari avertissement mais ci temps la bëgg a bëre fi mu toll nii da bëgg saa bu ñu xeexee mu daw jàpp parce que xam na ni ki muy bëril bërikat la léegi nag fi mu toll nii xoolal day xool di ko attaqué pour mu jël beneen avertissement mu nekk 3 parce que léegi ñu mi temps ci temps la bëgg a bëri ak moom ci temps la bëgg a bëre ak moom ndeysaan moom li ko sonal moom Madi bu Zap automatiquement dafa bëggoon jeexal combat dafa bëgg a jeexal combat parce que xamul woon la mu fay fekk xamul la mu fay fekk loolu la moo tax lamb booy ñëw da ngay waaj lépp da ngay waaj lépp da ngay waaj mu jeex da ngay waaj tamit mu yàgg lool bu yàggee ana coffre ba ana résistance ba waaw dafa mel ni fii ñoom ñaar
waaw ku ci ëpp état de physique yaa physique waaw gisoo dañuy daje parce que kii tamit bañkat la bëgg na bëre bi lay la Madi da koy wër ndomba wala waay ñaari xale mën nañu bëre dañoo mën a bëre lool kii lu muy def kenn koy xool moo tax bëre rek a wóor Baye Balla mën a bëre rek a wóor mën a bëre rek a wóor parce que action yi mu génn yëpp gis nga tànte nañ ko mbot mu njëkk mu génn ci ñu kal ko sukkur bi mu bañ ñu koy coppet wër ndomba mu bañ ñu jàppante waat ñoom ñaar face à face mitaan nañu moom am na ñaari fort moom Boy Africa day xeex day bëre bu baax gis nga mitaan nañu li ma la doon wax ne la ci temps lay jéem a bëre arbitre bi waat na leen ci digg géew bi laaj na juge ndax pare ngeen yaa xam ci ngeen ñaari mbër yi laaj na ñaari xale yi ndax pare ngeen xale yi pare nañu arbitre bi sifflé na combat bi ndeysaan jàppante na ni ñoom ñaar ñu ngi jàppante ñoom ñaar ku ci nekk nit rek di xool fooy jaar sa morom expérience rek moo fi des. waaw Madi mi ngi dajale rek Madi lan la bëgg da ko bëgg a takk da ko bëgg a takk. dama mën a bëre. laay la laa gis nga lim def. mën naa bëri mais xale bi. laay la laa. Baye Balla booy bi dama mën a bëre. da ko doon forcer pour mu génn. mais nag ñu déglu la arbitre bi dara wax. dañ leen déglu arbitre déglu waaw. laay la laa. jël bëri na. jël bëri na xoolal xale yi waa ginnaaw raay ngi noonu Madi xale yi ginnaaw raay ngi noonu xale yi ñëw jóge marché waranka xale yi ñëw jóge jokko xale yi ñëw jóge ginnaaw raay jóge manko ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Madi maam Cheikh xoolal xale ba yëkkati na loxo ba jëlal Madi dafa daan jëli bu rëy ku daan jëli bu rëy am bu rëy xale bi daa forcé bu gën koo génnee mu xool ko tëgg ko borom deuxième pied. maa ngi lay siyaar Baye Balla. bi ma la wutalee combat nga am ci xaalis gars yi jox la salon nga ñibbi. ci laa la gëj a dégg ba léegi. non bul wax loo xam nga sama liggéey te da ngaa bokk ci man mais ak sa doom ndey Momo. mais mi ngi fi. namu naa ko day jël samay appel. Sidi Diama gën. léegi star la may jaay Momo. Liss maa ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay bëggee Baye Balla. mais naka mu. waaw naaj dal jàmm. mais boo jël bu rëy nga mujjee daan fii ci stade. waaw naaj sant yàlla rek ñun moom ay xale lañ. waaw nekk igri jàmm nga si Kambaaw nekk jàmm nga di jàng bëre rek dañuy jàng quoi ba tey moo ko la guñ. tey sa copain ngay indi Abou Ndiass. Abou Ndiass de la ñu indi ñu wax ñoom sama doom nday Zarko di ko ñaanal yàlla may ko ndam te am nañ yaakaar bu baax si moom waaw. fan nga jëm. am naa combat le 18 mai. le 18 mai. man ak Naaru Sogas quoi. booy Naaru Sogas du jaar jàll de. non lamb ja amul jaar jàll man lu métti rek. dana laajoo Baba Diakhal. waaw yow gis nañ nu mu demee Naaru Sogas da seet waaw yow bu ma wax la waay. ñu benn teer baa leen boole. Angleterre ba mu ñu benn teer baa leen boole rek kii Angleterre la. da koo jàppee Ismaïla Gout tànk yi Mama Thier ñu bëgg ak moom. waaw na waay Naaru day fecc day bëre day xeex. waaw loolu yëpp mun naa ko may après. maam Cheikh ki mooy Ibulaay mooy promoteur bi Ibulaay bu xarañ moom moo tëgg ki nga xamante ni moom mooy Zarko ak Diène Kaïré combat bu neex la ñu indil maa ngi lay. Baye Balla maa ngi lay ziar di nuyu waa 2STV yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. mais combat boobu mën nañ xam ndax am na date wala. non combat Zarko Diène Kaïré amagul date parce que xam nga Zarko dafa nekkoon ci sanction donc ñu ngi xaar CNG ñu ngi koy ñaan rek su fekkee ne mën na leen baal su fekkee mënul nekk tamit déwén rek incha allah mais Youssou Ndour moo kankang mu am nañu moom déwén la moom ren la incha allah. Youssou Ndour ak Modou Anta bu Thiès. non Youssou Ndour moo kankang Youssou Ndour moo kankang. Youssou Ndour moo kankang mais loolu combat bu neex la de. Youssou Ndour bu Guédiawaye. Youssou Ndour bu Guédiawaye waaw bu Père Balla waaw ak Mor kankang. Mor kankang bi bëre woon ak Alioune Seye Signor. waaw moom la combat bu neex. combat bu neex a neex sax incha allah jaajëf. sargal Matar Ba kañ la. samedi la amul bis fi mu ne amatul wax dara naan la nangam la non samedi rek la samedi. samedi bii ñu dem Fatick. ñu dem Fatick yëngal ko ba mu yëngatu borom dëkk baa woote nag. lu tax saa su ne sargal Matar Ba. waaw Matar rek sama xarit sama mag sama kilifa yëg ma te doomu aadama moom bu ko morom ji yëgee rek deselatu ko dara. maanaam kóllëre la kóllëre. kóllëre la muy nit ku baax nag ñaan yàlla taxawu ko defal ko jàmm. mais lépp lu mu xam ne yéene na ko ci Sénégal yàlla na ko yàlla defal ndax. Sa Thiès Reug Reug coow li bari. mbir doolu lu ne waaw Sa Thiès Reug Reug combat 50 la pour bu gaaw 50 pour mu yeex bu gaaw bi Sa Thiès ko moom bu yeex bi Reug Reug. am na favori. 50 bu fekkee 50 yu njëkk yi ci gaawaay bi Sa Thiès ay favori bu dee ci yeexaay bi taxaw bëre Reug Reug la maa la wax loolu.
démb dégg naa da nga doon xeex fële. xeex ci signature. man maa ma xeex Baye Balla foo dem xeex. Baye Balla man maa ma xeex soo gisee action bi démb ni mu demee xam nañu lan la ñuy discipline yar ak teggin tey ku xam Sa Thiès du ànd ak ku ñàkk fulla du ànd ak ku ñàkk fayda ñun sunu rakk lan àndal ñëw wër dar ko 5 personnes la may 5 personnes dugg ba nu ñëwee ñoom liñ fekk ci biir ëpp na 40 personnes. dañ leen wax ngeen ñëw 20 heures ngeen ñëw 20 heures. ñëw nañ ba yàgg ci porte bi lan yàggee ndax li dox yooyu ñeenti oto yu ndaw ñu ñëw ñu ne 5 personnes lan ñu may bañ ñu mayee 5 ba ñëwee ñuy arrangé loolu te ñun ba ñu duggee 5 lan dugal ba ñëwee ñu fekk fa lu mat 40 personnes ñaan ñu ñëw rek ñoom di jóg ñun baaw ko duñ tooñ babal duñ tooñ ñoom dañu ñu tëll ñu jël benn affaire xëpp ko Sa Thiès lu xeeñ xunn mais loolu ci lamb waaw pourquoi ñu koy xëpp fekkee wóolu nañ seen bopp bëgg nañ signature bu jaar yoon waru ñoo xëppee dara mais wuy ma lamb ju ne jaar na fi waaw mais li coow li bari ñaari xale ñooy mujjee fi voilà te tamit lu coow li bari lamb ju ne jaar na fi signature bu ne jaar na fi te daa àgg signature dem bi daa waroon a àgg ndax tey daa àggul si ñoom la waa caaro yi ndax ñoom ñoo def li ñu def ba pare daal di daw ndax li tax xam ne suñu toog ne ñun ñoo fa mujjee ñun dañoo xaar taxaw montré suñu contrat ñu respecté suñu contrat kon nag su ñun ndax ñoom li leen taxoon a jóg mooy xëpp dara Sa Thiès ñu fay daw te door fayu ñun ñoo xëpp dara suñu booy bi ànd xëpp leen ndox loolu mooy leen ñun yar la ñu xamee ak teggin ñoom ñoo def paala lim def waru ko def paala lim def waru ko def ndax paala warta def li ñu def ba pare mu jël mbërëm yóbbu ko naan histoire la bañ ñoom li ñu def li tax ñu dem ñoom ñoo ko xam ndax li ñu def su ma nekkul yar ak teggin daw esprit grandeur esprit li nga bëgg a wax yëpp noonu lay demee non li dafa ñaaw dimbali ma saytaane rek Boy Waranka moom tamit doomu ginnaaw raay la tey ñaari doomu ginnaaw raay tey ñoo ñëw ci biir arène bi ñu fii bëri ndeysaan benn booy bi daan na jël bu rëy ndeysaan ñu ngi léwtoo ñoom ñaar wala léwtoo wuñu ku ci ne da nga taxaw di diglu sa morom Assane Thiès moo ñu wan ginnaaw Boy Waranka moo ñu wan kanam Boy Waranka mbëru Ousmane Waranka la ndeysaan Waranka lu tudde boppam waaw Waranka de Baye Balla ku fa waree rek mën a bëre. ndeysaan. waaw Assane Thiès daa nekk ci école boo xamante ne nii bu ñëpp war a bàyyi xel la muy écurie Waalo Alioune Seye 2 ku mu yor tàggat la ci yoon boo ñëwee da ngaa war a wane ni man damaa mën a bëre lool waaye nag loolu yow yaa koy wane ci biir géew bi def fulla ak fayda teel a libéré nit ñi ñu ñibbi waaw. ndeysaan Boy Waranka moom moo ñu wan kanam Assane Thiès moo ñu wan ginnaaw ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ndeysaan Ousmane Waranka ko indi Ousmane Waranka maire Waranka ko jur moom la ñu tuddee marché Waranka laay la laa Boy Waranka waaye ginnaaw raay amati na ndam waaye ginnaaw raay amati na ndam waaye xoolal xale yi ginnaaw raay yi Mame Cheikh jëlal supporter yi xoolal xale yi ginnaaw raay yi billaay ñoo bari jom xoolal xale yi yow ah laay la laa Boy Waranka daan na Assane Thiès waaye ginnaaw raay yi ndeysaan xale yooyu ñoo jógee marché Waranka waxoon naa leen ko xale yooyu ñoom ñoo indi Boy Waranka laay la laa supporter yi xoolal kenn amul seen fa moo tax ku leen bàyyi yaa ngi ci erreur ñooy neexal bis yi ñooy jënd t-shirt ñooy jël seen i kaar ñooy dagg seen i billet ndeysaan juddoo fi yaroo fi màggee fi defoo fi lu ñaaw waxoo fi lu ñaaw dëkk bii nga dëkk bii nga juddoo dëkk bii nga yaroo li tax tey nga am fi lii tey ñu respecté la lool sa jikko moo la ko may sa yar moo la ko may sa nangu liggéey moo la ko may sa bari jom sa bari ngor dogo faaleeg maa wa jor kumba samba yaay jaloor yow boo melul ni tooñ lii da nga koo doon lii du sens mérite la te am na yeneen yoo xamante ni ñu ngi ñëw ci yoon bi de te yaa ko moom sa yëf la le bien fait n'est jamais perdu. Merci.
maa ngi lay bëggee Thialkouy. waaw ñu ngi lay fay tiktokeur bu mag ba tey Teranga production ba moo la tuddee lamb tey ma gis la nga ànd ak une forte délégation tey man yëg-yëg nga am. waaye sant rek bu baax a baax di sant aussi Teranga production parce que bu jëlee lamb tuddee ñu ko du xaalis du dara yëg-yëg la ak ñuy yàgg a ànd fu ne comme li wax rek tey bu ñu defee forte délégation tey waa Guédiawaye ñëpp ñëw ñëpp nekk ay ndaw ay xale du ci man daal mais dama leen delloowaat sant bi ñëpp waa Guédiawaye laa koy delloowaat di santaat aussi suñu kilifa muy président la Diop bu ñu santee président la Diop rek sant nañ président Macky Sall ndax mooy suñu kilifa. jaajëf ñu ngi lay jërëjëf. mais Kolo maa ngi lay nuyu. Modou maa ngi lay fay. Dogo Fall ak Maawa Dior. Ndeysaan Kumba Samba yaay Jaloor. tey bés bu mag la de. bu mag a mag a mag. maanaam bés bi yow da nga ko tenir en main ndax délégation bi nga àndal tey moom moo yombul tey nga dajale leen. loolu moo war waaye mënuma développé te nuyu ma Modou Mbaye nit ku baax wax dëgg yàlla Modou nit ku baax la. Mamadou Mbaye. barki borom Touba bis bi mënta yomb ndax jëmm ji ma ko tuddee di nit koo xam ni sama nit la ñu yàgg man ak moom bu defee lii daanaka boppam la ko defal def ko nag ci turu Médina gépp particulièrement ci turu waa Kusum ñoom moom drapeau bi di ko wax ne nag kontaan nañ vraiment kontaan maanaam contentement bi ma am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam bëgg nañ tey sant nag suñu borom tey ñaan yàlla li tàmbale la rek day sant suma wayjur bu jigéen di sant samay mbokk di sant sama baay di sant samay nijaay di sant samay mag di sant Baba Ndiémé mais nga xam ni booboog léegi it mi ngi ciy sonn di sant Seena di sant Ayda di sant ñëpp waaw di ñoom vieux Mbuub ak sama gaay yëpp vraiment oui. Alaaji Papa Dieng maa ngi lay nuyu. ça va maa ngi lay fay bu baax. tey dama la gis ñu tuddee sa doom drapeau nga ñëw ànd ak moom gunge ko ci délégation. waaw sama doom lañ tuddee grand combat moo tax ma jóg ànd ak moom gunge ko dafa doon xale boo xam ni Fass la dëkk ndax yaayam waa Fass jóge fa ñëw Médina rue 1 nekk fa ak ay waajuram di def lu baax ba yàlla yóbbu ko Italie mu dellu si waat ñëw ñu tudde ko làmb ji mu yëgal ma ko ma ànd ak moom pour gunge ko ndax xale la boo xam ne fonk na ay waajuram fonk ay xaritu waajuram fonk ay mbokkam fonk ndeyam fonk baayam fonk ay rakkam ak ay magam kon xale bu mel noonu bu amee bés su ma ko tuddee du ma def lu dul ñëw ànd ak moom loolu moom moo di ci làmb ji. bis bi moom vraiment bis bu mag la si ñun parce que Kolo nekk na nit boo xamante ni si nii nit bu baax la nit bu am yar la sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay mais ku ma déggal la te xamoon naa ni dina am lu mel nii quoi te dina am tamit lu kawe njortam loo xam ni moo ëpp lii incha allah diggante mag Teranga production nag ñu ngi leen di séntu fu kawe yàlla na leen fa yàlla yóbbu incha allah. production moom moo ñu woo fii ci biir arène nationale mbokk yi diggante démb ak tey arène nationale ni fi combat yi di demee man neex na ma lool 19h ñu soufflé grand combat bi lii tamit am na solo de il faut ñu ciy bàyyi xel ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Abou Ndiassé numéro 2 moom moo ñu wan ginnaaw waaye Bouba moom moo ñu wan kanam ñu ngi lewtoo ñoom ñaar mbokk yi il est 19h19 minutes moo jot arbitre bi arrêté na combat bi bëriwu leen ak Abou Ndiassé numéro 2 Abou Ndiassé numéro 2 Abou Ndiassé turandoo bi moo ko indi si di jàmm gën ma nga ca biir ak xale jàmm gën yi waaye Bouba Abou Malika ah ndeysaan gis naa fa bulldozer xoolal bulldozer xoolal xale ya xoolal bulldozer fa mu nekk fa mu toll moom ma ngi bëri combat bi ci biti ndeysaan ñu ngi lewtoo ndeysaan yan na Njaay Mborodi Njaay laale baaxu góor la ndeysaan ñu ngi lewtoo ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ba tey waxu leen nu woon lii nag seen lewtoo bu yàgg bi nag lii jeexal na combat bi jeexalu ko de waaw waaw lii lañ soxla round d'observation lamb ja jeex jàppante nañu runkum daje
Boy Malika Bouba bu Malika ak Abou Ndiassé numéro 2 Abou Ndiassé numéro 2 moom moo ñu wan ginnaaw noonu Abou Ndiassé numéro 2 sëkk na ci geño li jàpp na ndeysaan ndeysaan ba tey ñoom ñaar ci diggi géew bi monsieur le maire Issakha Diop monsieur le ministre Issakha Diop le premier magistrat de la commune de Pikine Est ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu monsieur le maire Abdoulaye Diop le premier magistrat de la commune de Guinaw Rail Sud ñooñu ñu ngi liggéey ci social rek la ñuy dox ñu ngi liggéey ñu ngi defar dëkk ba nu dëkk ña ngi fay jéem dara ña ngi fay jéem dara loolu la réew mi soxla loolu la réew mi soxla ci assainissement ci pavé yi loolu dafa am solo pavage yi léegi foo dugg ci réew mi rek gars yi ñu ngi ciy liggéey bu am solo loolu dañ ko soxla ci réew mi moo tax ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi nanu jàppale réew mi bu baax a baax a baax réew mi sonn nanu ay goro fi dëkk mënuñoo yuuxu ñi mën a yuuxoo ngi yuuxu ñi mënta yuuxu toog ñi mën a yuuxu di leen yuuxul ndax réew mi métti lépp seer ku doon dépense junni léegi ñaari junni ngay dépense mbaa ñetti junni waa lii méttiwul métti na de nañ ci wax balaa muy dégénéré balaa mu yëpp doole jàppante na ne ñoom ñaar ndeysaan jàppante na ñu ñoom ñaar ba tey ku ci ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom ndengeñ bi fekk nañu bëri bi du mën a am ndengeñ day tëj bëri waaye diggante Sa Thiès ak Reug Reug war nañ cee wax combat bu ne jaar na fi Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang barki démbaloon 1er janvier ana mu jeexul la ilaha illallah ñu ngi xeex moo tax nañ ko rafetal bëri ko ci fair play bëri ko ci jom bëri ko ci ngor te taaral bis bi taaral lamb ji te xam ne lamb mooy sunu culture xam ne lamb mooy sunu sport national jarul xeex jarul xuloo jarul sànnante xeer ndeysaan ñi ngi xeex ñoom ñaar li cooy lii bari le jour du combat Sa Thiès ak Reug Reug rek ñoom ñaar dong ñooy nekk ci enceinte bi ku ci nekk bu bés boobaa la nga liggéey moom ngay indi ndax lamb dootul ay rêve ay réalité la man ak yow ay wax de mais tu parles avec le griot du peuple quand même jàppante na ni ñoom ñaar Abou Ndiassé numéro 2 ndeysaan Abou Ndiassé numéro 2 laay la lan nga bëgg noonu Abou Ndiassé numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy booy Bouba bu Malika mais Bouba bu Malika tamit ngeen moom li diis na de lii arbitre bi arrêté na combat bi Modou Baye Fall lan lañ mën a xaar ci moom promoteur bi. waaw Baye Fall ñu ngi lay ziar di la nuyu di nuyu waa Bantamba TV bi yëpp bentoo rek du yàgg dara incha allah dinañ gisaat Modou Baye Fall. am nga journée wala amoo. non amaguma nag mais ñoo ngi ci démarche yi comme que Iba Mar tijji na dinañ def le tout incha allah pour taxawal. la ilaha illallah ñaari xale yi waaw Abou Ndiassé numéro 2 waa ñoom ñaar seen xeex bi metti na de. ndeysaan Abou Ndiassé numéro 2 ak Bouba bu Malika Abou Ndiassé numéro 2 Bouba bu Malika laay la wëndeel laay la waay bëtt laay la waay bëtt na ko laay la lu xew arbitre bi lu mu wax da leen di woowaat drapeau kolo ngi noonu wala drapeau Colorado waaye yow booy Abou Ndiassé numéro 2 xanaa da ngaa sonn arbitre bi di la indi nii di la yàpp ci loxo di leen di lan moo xew
en tout cas am nga entraîneur bu baax booy bi Gabar moom mooy indi Liss Ndiago booy bi moom mooy indi Laurent Ndiago booy bu doy waar la booy bi ndaanaan la de Gabar seen mag la seen mag la Gabar xool ko Gabar moom moo leen di indi moo leen di indi ndeysaan arbitre bi sifflé waat na combat bi ndeysaan arbitre bi sifflé waat na combat bi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar laay la xeex raak xeex Abou Ndiassé xeex Abou Ndiassé waaye Abou Ndiassé bu Baba Malika laay la Abou Ndiassé laay la waaye ñaari xale yi waaye grand combat bi xolam mat na for doole borom ngeemul xonga daa for doole Abou Ndiassé 2 moo tax saa bu ko waree ndoom rek doole moo koy permettre koo koy bu Baba Malika waaw laay la ñaari xale yi def nañu jaloore tey bëri nañu xeex nañu grand combat bi moom Albouri ak Jara ñoo ko waroon a bëri ndeysaan drapeau Colorado laay la waaye Abou Ndiassé numéro 2 ndeysaan ñu ngi bëri lu neex Abou Ndiassé numéro 2 saa boo bëttee laay la waaye ndeysaan arbitre arrêté na combat bi laay la waaye ndeysaan Abou Ndiassé numéro 2 demal seeti Ibra Bakhoum lay seeti ndeysaan Ibra Bakhoum c'est mon ami docteur bu mag la ci ginnaaw raay mbokk yi arbitre bi sifflé waat na combat bi diggante bu Baba Malika ak ki nga xamante ni mooy Abou Ndiassé numéro 2 ñu ngi lewtoo ñoom ñaar drapeau dogo bu mag bi dogo faal ak maa jor Kumba Samba yaay Jaloor Colorado ndeysaan maa la ba mbaye sa baay kooku sama mbokk la ndeysaan ñu ngi lewtoo ndeysaan raak waaw raak ba génn waaye lii lan la yow waaw mais ñoom ñaar ñii moom lu xew yow ñaar ñii est-ce que ñoom ñaar eenalante wuñu yow ah laa ilaaha illallaah day seetiwaat Ibra Bakhoum bilaay bëre métti na ñii loo leen fay jar na ko la conne woon baaba yi leen ba run ko fay jar na ko mais dëgg la xoolal sedd bi ñu lay dóori kurpañ numéro 2 moo ñu wan ginnaaw bu Baba Malika moo ñu wan kanam arbitre bi sifflé waat na combat bi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ñu ngi lewtoo ndeysaan bu Baba Malika laay yurtu na tànk ba waaw Abou Ndiassé numéro 2 bëggatul dara ci combat bi bëggatu ci dara koy bu Baba Malika daan ndeysaan koy dëgg ci wóode kay dëgg bu Baba Malika kay bëri nga ba daw barki Serigne Touba kii champion la barki Mame Serap Fall
billaay wallaay taala combat luñ ci daj billaay wallaay Abou Ndiassé daju ko xaaj daju ko Abou Ndiassé bu mag bi lañ soxla. barki borom Touba waa Malika benn baax maa yónni yaakam dama combat bi nii la mënoon a demee tey barki yàlla foofu mu metti lii gëndoon naa xamoon naa ne combat bi nii la mën a demee maa moom maa bërekat la may bërekat waaw moo tax. mais damaa gis clé yi mu fente ci biir combat bi dafa bari te clé yi mu fente yëpp mënu la cee daan. waaw combat bi loolu la ñoo wax moo ne mënoon naa ko see fekk si lamb ji teel a jeex waaye dañ maa teel a sama bopp ne ma naxante ak moom. waaw bili mu Serigne Saliou moo fi jaar bili design nekk fële ca ginnaaw raay di sama rakk ju baax di koo xamante ne nii ndeysaan tey dani ma tey nii laa def mais nag tudd na sa tudd ni la après tamit daf lay def nii ak maam Cheikh kon mi ngi noonu bili design fi nga génn baax na kon yàlla na la yàlla defal jàmm xale nga yaa ngi ci yoonu ñëw bili moo génn fii waaye nag taalibe Bamba moom moo génn ci daal yi tamit moo koy jaajëfal bu baax a baax. ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bi. waaw ñu ngi jàpp ci liggéey bi. jaajëf ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo la 2STV ak la Bantamba TV gis ngeen combat grand combat bi ñaari xale yi ñoom ñaari ñëpp la ñuy félicité ndax ñaari xale yi li amateurs yi soxla moom lañ leen jox amateurs yi bëri lañu soxla bëri bu neex xeex mu neex te ñaari xale yi def nañ ko ba mu mat kon amul lu leen di wax ñu ngi félicité bu baax Bouba Malika ñu ngi koy félicité champion la gis nañ ni liggéey na ci combat bi indi na ci doole Abou Ndiassé numéro 2 leen rek moo la manqué macha allah da ngaa mën a bëri li ma la gis nga bëri tey yombul ci xale yi ma koy gis ñoom moo tax te man liggéeyaat physiquement bis boo amee doole dëgg daan la ci làmb du yomb lu garaaw laa lay tegal nii Pa Modou Mbaye le grand monteur man ak yow ay wax de lu garaaw laa lay tegal nii ci biir Bantamba TV non du ma leen may bare yow da nga maa indi élément bu bees dafa mel ni maam Cheikh dafa may indi élément bu bees naka ma yow. ça va. lépp jàmm. sant. yaa ngi doog a teew ci lamb. non damay ñëw lu bëri. c'est pas la première fois. non c'est pas la première fois reporter la. waaw. reporter ci ban site. Africa 9 TV. Africa 9. kon yaa ngi koy yëngu. bu baax. noonu la demee Pa Modou Mbaye le grand monteur jërëjëf maam Cheikh jërëjëf maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñëpp Maysa Ndiaye président Maysa. maa lay ziar mais président démb mais démb lamp yi 18 heures dem ngeen ko fay wala lu xew. non fay ñu ko de dafa amoon problème rek au niveau de installation yi que réparé nañ ko après la preuve mooy tey gis ngeen di tàqaat na mais loolu nag moog machine a ànd bon liñ si mën a jël comme matuwaay rek mooy di invité promoteurs yi également ñuy recharger kii bi groupe électrogène bi pour yu mel noonu bu amatee groupe bi mën a déclencher automatiquement quoi dinañ ci gën a waxtaan ak tous les acteurs ba yu mel noonu daal dootul amatee. combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug coow li dafa bari trop loolu CNG de lutte bi yan matuwaay la ciy jël parce que ñoom am na ci ñoo xamante ne dañu blâmer CNG de lutte bi parce que ku mel ni Sa Thiès nee na démb ñëw na heure bi mu war a ñëw mais yéen problème mu heure ngeen koy wax. waaw déedéet loolu moom teel na pour ñu wax si ñu ngi xaar rapport yi mais li am ba am mooy ku nekk jox nañ la avenant bi bind nañ si bu baax kañ ngay ñëw ni ngay jaar ak nombre d'accompagnants yi ngay àndal boo ñëwee également li la wax si biir scène bi bind nañ ko que muy Reug Reug que muy Sa Thiès dinañ xool rapport yi exploité ko xool kan moo si def yoon ak kan moo si deful yoon ki si def yoon ñu encouragé ko félicité ko ki si deful yoon également commission règlement jël matuwaay yi si wax mais li leebalee mooy bu CNG jëlee ay matuwaay pour que face à face yi di jaar yoon pour que face à face yi di teel a jeex loolu yëpp pour éviter des scènes yi ñu gis démb li am solo mooy génn nañ matuwaay demandé nañ promoteurs yi demandé nañ ménagers yi demandé nañ mbër yi pour ñu collé wu si li si des nag mooy ku si nekk nga jël say part de responsabilité ku si nekk nga assumer fi nga teg li leebalee mooy làmb ji dañ ñu ko dénk pour ñu redresser ko pour ñu defar ko incha allah si tànk yooyu lañ nekk et que lépp lu si matuwaay du ñu hésiter pour di ko jël bu soobee yàlla. du ñu hésiter pour di ko jël xoolal lamb jaa ngi noonu xoolal Sa Thiès Reug Reug xoolal promoteur yi yeeg supporter ak amateur ak waxtaankat yeeg lépp xoolal foofu la ñuy yem mais le jour du combat le 5 mars 19h wala 20h moins fii bu ñu ko tëjee ñoom ñaar rek ñoo fi ne. ku ci nekk li nga liggéeyoon fii nga koy wane Pa Modou Mbaye le grand monteur man ak yow wax de le 5 mars Reug Reug Sa Thiès moom bii combat xoolal yàlla ci yàlla wis ndox mu sedd
ci barkent bi lu garaaw laa lay wax xoolal defal nañ leen ci micro trottoir bu doy waar Bamba Thiam yow dafoo ko démb loolu incha allah dina leen ko indil ak Pa Modou Mbaye le grand monteur bu neexee yàlla maa ngi leen di bëggee one love